a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Cheikhul Khadim. ginnaaw ba ne sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant sunu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Tuubaa. mbokk yi ne mu mel ne kàddu yi ni ñu bëgg a yëkkati dañ ko jëmale ci leeral mbir moo xam ne nit daa jugoon bëgg koo lëntal ci xeli nit ñi te sukkandiku ci xalaati boppam yoo xam ne nii amu ci benn xalaat bu am ci lay lu wér. moo waral nag ñu yëkkati kàddu yi ngir leeral ñi nga xam ne nii xaw naa lëntal seeni xel ngir ginnaaw bi mu waxee ba noppi am na nuñ jëflanteeg moom waaye dafa des am na borom xel yu gàtt yoo xam ne dañ naan kii daal dañoo jëflanteeg moom ci noonu rek te li mu wax amul ku ko weddi ndax li mu wax du dëgg. fekk la mu wax du dëgg te daa doon lu ñu war a weddi war koo leeral loolu rek moo waral suñu kàddu yi tey. fi mu tàmbalee ci wax ne Sëriñ Tuubaa mujaddid la waaye mujaddid la moom ginnaaw bu fi jógee mbir mi du lu ñuy doon dante du lu jëmati fenn ak murit amatut dara amatut ñi ko fi doon rek wuutu ko fi ba fii ñun ñëpp loolu xeetu tappale la ak ay dil waaye dara doonu ci lu wér lu war a am. mujaddidu Sëriñ Tuubaa moom mi ngi wére ci ay waxam Sëriñ Tuubaa ngir tontu ko ci point boobu ngir leeral sax ci point boobu ndax moo ki wax jërul lu ñu tontu leeral lañ bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa daa wax ne Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarawa inni ahmadu dafa yéene yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ci muqaddimatu xidma am na daanuk salaatu goo xam ne waj'alni bi jaahihi minal mujaddidin la ko jeexee. sunu borom nag ma may ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bokk ci mujaddid yi nga xam ne dañuy yeesal diine. kon loolu lu wér la ci mujaddidu Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Tuubaa mujadditam da ko yëmaliwut ci boppam ginnaaw bi ku ko yàlla defalee dafa wax yàlla mu defal ko ci ak njabootam ñuy defal ci diine ji di ci yeesal lam ca doon yeesal. durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu yàlla na ko defal ak njaboot gu farlu ci yeesal diine taxawee fam taxawee woon. kon kooku ku bëgg ku ko remplacer la ci mission bi mu yoroon ku bëgg ku ko wuutu la ci liggéey boobu mu yoroon di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag ku taxaw ne mbir mi ci moom la yam wërta am wuutaat wala ñi ko wuutu lépp loolu lépp tegul ci yoon kon jooyaa naag waxi Sëriñ Tuubaa ndax ñi ko wuutu ñaanuk Sëriñ Tuubaa la gu ko yàlla nangul. te wuutaay googu du lu bees lu am cislay la yónente bu ñuy wax Zakariya doonoon ab yónente yor mission suñu borom bi mu demee ba dugg mag te amul kenn comme xalaat ne bu fi jógee dana ko wuutu yóbbu mission bi doxal ko comme na nga ko doon doxalee dafa wax yàlla ne ko fahab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min aali yaquba waj'alhu rabbi radiyan nag ma may koo xam ne nii dina ma dondu mën a doxal liggéeyu yàlla bi ci kaw suuf ci sama ginnaaw. sunu borom nangul ko loolu mu am yaxyaa doon ab yónente ndem nag ab yónente moom mooy dem ba bëgg ku ko dondu ci yónenteem ñaan ko sunu borom mayal ko boppam. asamaak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ni dafa ñëwoon doon yeesal diine yàlla yi dem ba fiy jógee ci saahir war ko bàyyi ci njabootam te yàlla nangul ko loolu. kon ku wax ne ak wilaay yi diis ko dondu wala lu mel noonu diis ko dondu mujaddid diis ko dondu diisut am kutaat wax na lu wérut wax na loo xam ne nii bu dee am na cislaay la wérut kon loolu wax yi na sax xandang la. ba ci des mu wax ne murit gi amut maanaam lu ñuy wax la ni murit geeg xeet yooyu ak naan tariixa biddaa la. baatu tariixa Sëriñ Tuubaa tudd na ko baatu murit Sëriñ Tuubaa tudd na ko boole na ñaari baat yëpp tudd ndax leetar ba mbindoon jëme ko ci murit yi di leen soññ ci ñu xam lu seen diine muridina wal muridaat la jëm la wax min ni ilal muridina wal muridaati wax ji mi ngi jógee ci man jëm ci murid yu góor ak murid yu jigéen yi. wax na it ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf kon baatu tariqa rek tudd na ko foofu bu ne tariqa bi daal kon loolu du lu wér ndax Sëriñ Tuubaa daa xam ne tariqa bi dañ koo sos ci imaan bi tawxiid mooy gëm ci tawxiid
ak jëfe ndigale yàlla yi ci fiqh ak rafetal jëf ji ci tasawuf mooy jëf sellal te yàlla tax. te ñett yi sëñ Tuubaa sose yoon yi yu am ci ñooy cëslaay yi diine ji ndax xam ngeen ne xadiis boobu nga xam ne Sayyidina Jibril moo ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy imaan luy lislaam luy ihsaan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ku ne xam na ko ci ñett yooyu lépp ñëw na ca laaja muy wér ne kon loolu mooy diine ñett yooyu ñu composé diine benn mënu cee dem bàyyi morom ci te yooyu ci lañ fondé yoonu murit kon biddaa amu ci loolu lu am ci islaay la kon wax gi mu wax ne tariixa biddaa la maanaam loolu deñ na wax ji weddi na ko. Sëriñ Tuubaa am na texte bu mu bindoon boo xam ne nii kuy jébbalu moom nga daa wax am na lenn ci texte ba lu indi loo xam ne nii baatu tariixatul muridiyya gi rek moo ñu ci ñor loolu lañ ci indi wa inni qad raditu ridaan saadiran an qalbi bil intisaabi ila hadihi tariqati al muridiyatu alshariiyatu kon loolu lu wér la ñu texte la boo xam ne ku daan jébbalu da nga ko daan wax lii ca la nekk kon tariqatul muridiyya ñëw na ci mbindum Sëñ Tuubaa daa wax ne Sëñ Tuubaa bind ko foon fenn kon yéen ñi diglu xam leen ne Sëñ Tuubaa bind na tariqatul muridiyya bind na tariqatul muridina bind na tariqa rek bind na murid rek yëpp lu Sëñ Tuubaa bind la li fondé tariqa bi nag ba nga xam ne biddaa amu ci moom laa la leeral noonu ci imaanu bi tawxiid ak islam bi fiqi ak ihsaan bi tasawuf kon Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi mu noppee da ko teg ci loxo yu wér ngir ñu dundal ko ngir ñu doxal ko du koo xam ne nii ba mu fi jógee rek fa la mbiram di yem yàlla sax dafa baaxoo wuta dox noonu mooy nituk yàlla dénk ko mbir ba mu jógee fi mbir ma yem foofu yàlla dafa baaxoo wuta doxee noonu sax bu dul dara it mu xam ne moom loolu du lu yàlla di amal du lu yàlla di def murit gi wax ne nag ak murit amut murit mooy lislaam ak murit bu jeexee kon lislaam day jeex murit mooy lislaam ñi fi nekk ci sëñ Mourou Moustapha ba léegi liñ fi taxawal lépp amu ci lu juyoog lislaam wax gi waxin ne doomi Sëriñ Tuubaa amuñ droit defar moom xanaa kon Sëriñ Tuubaa lay weddi bu dee am murit la loolu waru ko wax ndax sëñ Mourou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal bi sëñ Moustapha di sanc Tindodi Sëriñ Fallu di sanc Ndindi 1913 la te loolu ci kanamu Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa 1927 la fi jógee Sëriñ Tuubaa digal leen ñu wut ay dëkk yor fa ay nit di leen yar ak a defar kon defare gi ci kanamu Sëriñ Tuubaa la amee woon Sëriñ Tuubaa moo leen ko digal kon wax ji it histoire weddina waxam jooju mu waxoon kon lam doon wax ne njabootu Sëriñ Tuubaa amuñ droit defare loolu du lu wér bu dee xilaafa wuutoonte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee néewut ne ku nekk dem ak soyoon waaye Seydina Aboubacar jullit ñëpp dañoo taxaw ci mu wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite jullit ñëpp te moom bi mu ko wuutoo bi mu fi jógee Omar da ko wuutu ginnaaw Seydina Omar Seydina Ousmane ginnaaw Seydina Ousmane Seydina Aliyu te xulafaa urashiduna yooyu diggante bi ñu fi nekk ubbi nañ ay dëkk yu bari dugal fa lislaam liggéey fa liggéey bu yaatu boo xam ne nii bu dond yonente bi bu wuutoonte amutoon liggéey boobu du mën a am kon lam wax loolu wérul maanaam xilaafa gi ñuy dondante ci Serigne Touba mooy xalifa général gi lu am cëslaay la ci diine du loo xam ne ni yoon wee ko sos lu am cëslaay la doonante gi daal mënut a ñàkk wax naa la ko ca Zakaria wax naa la ko ca Seydina Ibrahim doomam doon na yónente ñaari doomam doon na ay yónente mooy Ismaïl ak Ishaq doomam doon na ko ci yónente mooy Yaqub mi Yusuf doon na ko ci yónente mooy doomam doon na ko ci yónente mooy Yusuf kon lam wax moom daa amul ci lay lu wér lii mooy li wér kon loolu la waxoon ci wàllum mujaddid waxoon ko ci wàllum tarixa waxoon ko ci wàllum ndonali Sëriñ Tuubaa nag moom dafay bàyyi ñu mat sëkk ñoo xam ne nii moo leen yaral boppam tarbiyal leen boppam li ñuy wax seexal di leen ko def bi mu demee ñoo ko wuutu da ngay dégg Sëriñ Musaa Ka naan alhamdulilahi na ngeen di sant rabbal alamin dooma di bàyyi kii du keneen mën naa defar waa xarnu bi muy Sëriñ Mour Moustapha yow mi liggéeyal Moustapha bol faati xam di Moustapha ak doomi bàyyi Moustapha ñoo amee mbooti xarnu bi loolu Sëriñ Musaa Ka leeral na ko ci xarnu bi nga xam ne Sëriñ Mour Moustapha wuutu na Sëriñ Tuubaa te waajo yi nga xam ne moo wax ji dégg nañ ci jeneen waxam joo xam ne ni gis nañ ko muy
def sëñ Moussa Ka cëslaay te lii waxe sëñ Moussa Ka la bu fekkee doy na ko cëslaay kon na jàpp ci loolu. wax jii nag sëñ Bay Jaxate wax moom wax ji na xam ne bayit sëñ Bay Jaxate ji ab cërëma ba mu téye ko te xam ne ndénkaan lu sëñ Bay Jaxate jox. ku wax lëf ci fàlloo kii ba si woo ki Moustapha lu dul jàmm ku yiw alku tuubal te far ni xiim. ku wax lëf ci fàlloo kii ba si woo ki Moustapha lu dul jàmm ku yiw alku tuubal te far ni xiim. na ngay boole doomam yëpp ak ñëpp tagg yow ak ay sant baa ngay noppi sa dénk ngoogu doom. kon yow mi nga xam ne yaa wax ji xam naa saw tur waaye munu du ma ci jaar bayit yi boo nga téegu te xam ne yaa ko moom alkane rek moo la ci ñeel ci li Sëñ Bay Jaxate wax. kon nag loolu mu doon wax daal lan ñëw ngir leeral ko xam ngir ñëpp xam ne daal moo amu ci lenn lu wér. day wax ngir campagnal boppam ak di wax ne mujaddid moom ak mujadditam lay jéem a saxal ak di ko déclaré di wax ne it màggal jërul ñëpp dajaloo Tuubaa di ko def waaye fu ne waaye mën na ko faa defee kon moom mi ngi saxal ne nit ñi mën nañoo ñëw këram di fa màggalee ji te it yëf yi du yem ci Mbàkke rek ñu di ko donnante waaye mën naa dem ba àgg ci kenn ko sant Saaxo loolu lépp rek njariñal boppam la bu doon koy wax ngir yàlla sax bu defee njumte ñu wax ko waaye day wax ngir njariñal boppam loolu ku ne xam na ko. bu dee lu aju ci màggal gi lim ci wax mu ne ku ne fa nga nekk nga ko war a defee waaye kenn wurte daje daa wedd Alaaji Fallu Mbàkke ndax sëñ Fallu moo woote màggal gi ca Touba ci atum 1946 bi mu toogee xalifa la woote màggal gi ñu di ko defee Touba. Sëriñ Touba nag day koo xam ne lu ne la ko yàlla may waaye lu ci ne faaw ab ba jot mu door a feeñ ci bëti nit ñi la ko yàlla may lépp moom xam na ko waaye lu ci ne ab ba day jot mu door a feeñ ci nit ñi. sëñ Fallu woote màggal gi Touba app bi daa jotee ci moom waaye boo jotee woon ci sëñ Mourou Moustapha kay wootee Touba bu fekkoon ci sëñ Abdou Lahad la jotee ci sëñ Abdou Lahad lay xewe waaye sëñ Touba daana junj ay bayit yoo xam ne day wane ne cant geeg màggal gi Touba la war a xewe nawaytu shukruhu la daa daari salaam wa inda Touba ya bi jismin wa qilaam loolu sëñ Touba wax na ko damaa yéene sant yàlla fa daaru salaam ak Touba te loolu mooy màggal gi xaawaltu shukrallaahi fi turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi damay jéem a sant sama borom ci sama suuf sëñ Tuubaa bu ne sama suuf Tuubaa ak Daaru Salaam génn ko ginnaaw bi ma muñee muñ ko rafet ci sama tumuranke kon loolu mu wax ci màggal gi sëñ Tuubaa yàgg naa junji bayit yu wane ne màggal gi Tuubaa la doomam sëñ Fallu ñëw defal ko bu doon toon bayit yooyu sax bu ko sëñ Fallu defee mu doy sëkk duñ lijjanti lu tax mu def ko yooyu yëpp ginnaaw bu ñaar yooyu jàllee it ku ne am ngam xel tey xalaat ne murid gi ni muy doxee ak yoon wi ak dëkk Touba ni muy doxee bu doon toon daje ga ñu daje di màggal ca Touba du demee noonu ak it bu dul dara suqali gi mi suqali koom-koomu réew mi ak koom-koomu dëkk ba ak dimbalante gi ci nekk ak yaatal lislaam gi ci nekk ak doxu mbokk gi ci nekk loolu rek war naa tax ñu xam ne luñ war a defee ci benn barab la kon waxam jooju teguut fenn mooy wax gi mu wax ne màggal gi fu waay nekk mën nga ko fay def loolu teguut fenn sëñ Fallu ko woote Touba ci atum 1946 te fekkoon na sëñ Touba doon junj ay bayit yu wane ne màggal gi Touba la bëgg mu amee fa wax ne Mbàkke ak sant sàngam ñooyam loolu it alxuraan da ko weddi afman kaana muminan kaman kaana fasiqan la yastawun ab jullit ak kurut ab jullit mënuñoo yem koo xam ne nii ay maamam ci lislaam lañ mos a nekk di sàmm xam-xam ak di sàmm ndono li di sàmm lislaam mënuñoo yem ak koo xam ne nii musta am maami jullit moom ci boppam du jullit sant woo xam ne nii maam jullit musu ci sosoo ñi nga xam ne ci jullit lañ leen xam ba fi mu ne nii loolu mënuñoo yem kon waxam jooju alxuraan la ci weddi alxuraan la ci weddi wax yàlla ndax yàlla moo ne afman kaana muminan kaman kaana fasiqan la yastawuna ku gëm ak faasix mooy saay-saay ku yéefar ku gëmul yàlla mënuñoo yem kon loolu mooy li wér yii yëpp nag buñ ko dajalee dafay doon wax joo xam ne nit la koy wax kuy tasaare mbooloo ngir indi njariñ ci boppam ngir ñu gëm ko ndax moom mi wax lijjanti ne taalibe boppam ba fat leen ci këram di leen wérdaloo ko def loo yëf ba mënatuñ faa jóg kenn amu ci menn pexe seeni mbokk lu ne jëm nañ ko ci mënuñu leen jëlee ci kër ga kon moom daa am lu muy déclaré ci boppam am lu muy jéem a wane ci boppam ak di wax ne moom yëf yi du dondante mën naa dox ba agsi ci saaxo moomu mu yor ko ci loxoom loolu rek la doon déclaré ñu nit
ñu ñëwoon indi kàddu ngir leeral ñim xaw a lëntal seenum xel ban xam ne lam wax tegul fenn moo ci doonoon suñu yitte wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu